man maa di alqur'aan géej laa ku ñëw danga naan sama yiw wi day baawaan ku ma seetlu gis kiimaan man yàlla mooy ki ma wax maa gën ci lun masa wax sama léppa na duma la xam leen ne may qur'aan leer laa gu ñëw ngir nit ku ma jàpp dootoo weet sama léppa sotti coleet man maa di alqur'aan dayram mu bir bàmmeel ku ma tànk dootoo jeel sama léppa dooni nganeel ndax maa di bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyai walmursalin nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain amma baad mbokki jullit yi ak fu ngeen mën a nekk ci àddina noo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu di dellusiwaat di àndaat ak yéen ci taxawaay yi nga xam ne taxawaay seetlu la ak seetantal te jublu caa jariñu ci téereb sunu borom bi subhaanahu wa taala xam ngeen ne noo ngi doore woon ci sunu borom yàlla doore téereem bi muy fatihatul kitab démb jot nañoo wax ci alhamdulillahi rabbil alamin fekk jataay ba ci laay jooju la jëmoon waaye gàttaayu waxtu wi ak liñ ci doon leeral yaatu gu mu yaatu tax mujj ñu jàll ci rabbil alamin sunu boroom subhanahu wa ta'ala dafay wane yeyoo goo xam ne daf ko yeyoo ak cant azalan loolu moo tax mu sant boppam laataa kenn di ko sant laataa muy bind kenn koo xam ne da koy mën a sant fekk na moom sant na boppam ndax da koo yeyoo bu leen fàtte ne bokk na ci turu yàlla yi alxamidu alganiyu alxamid wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi alazizi alxamid mooy koo xam ne daa yeyoo ak kent man daa sant moo xam sant nañ ko moo xam santuñu ko waaye mu daa sant alxamidu ñëw na ci alquranul karim yàlla di ko lëkkaleeg yenn ci ay turam lu mel ne alwaliyu wa huwa alwaliyu alxamidu ànd naag alazizu wa ma naqamu minhum illa an yuminu billahi alazizi alxamid ànd naag itam gani waalamu anna allaha ganiyun xamid kon suñu boroom yàlla xam gum xam boppam loolu moo tax mu njëkk a sant boppam xam gu mu xam itam ne sant ko day jural jaam bi yiwu àddina ak yiwu alaxira loolu moo tax mu sant jaam yi ñu di ko sant waaye bu fekkoon ne kenn sant ko itam ni nga xamee ne noonu la amee ci jaam ñi du tee moom mu yeyoo ak cant ndax xamid buñ tekkee baat bi mooy ku santu baat bi dëgg-dëgg buñ ko jëfandikoo woon ci leneen lu mel ne tey ñu ne lii lu lekku la lu lekku buñ ko lekkee lekku na buñ ko lekkut lekku na waaw kon borom bi subhanahu wa taala xeeti cant yépp moo ko yeyoo loolu moo tax mu jël al dugal ci muy tekki istigraqiya mooy mbooleem xeeti cant yi bàyyiwul dara lépp a dugg waaye jëfandikoo itam jumla ji ñuy tuddee jumla ismiya wane ne yeyoo googu mu yeyoo xeeti cant yépp lu sax la ana du amul jenn jamono bàyyi jeneen jamono alhamdulillah lan moo tax ak cant ñeel ko moom yàlla moom yi ndaxte rabbil alamin
rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin. baatub rabbu dana tekki koo xam ne day saytu dara, dana tekki koo xam ne day sàmm dara, te kuy sàmm dara mooy ku koy saytu rek. waaye rabbu dana tekki koo xam ne daa moom goo xam ne gu mu juddulu la, moom goo xam ne moomu cosaan la, moom goo xam ne kenn tënku ko ca, wuteeg moomeelug doomu aadama dañ ko caa tënk. doomu aadama mënta moom lépp, ci biir yi muy moom itam nam koy moome du mat, maanaam dañ ko cay tënk. am nuñ ko cay sant, am nuñ ko cay doxloo. boo ko xooloon ci sa alal ji nga moom rek nga xam ne yaa ko moom mu leew la doom bu dutee dañ la cee tere boo dee infaq ngay tabdir, muy pasare borom bi nee na wala tubadir tabdira. dañ la caa tere al israaf, muy ëppal. asarafa sarafa inna sarafa anhu naha allahu taala wa kafa wala yuhibu almusrifina kaafi fi kaffi kaffika an il israafi. kon gis nga doomu aadama li muy moom sax moom nga du mat. sunu borom yàlla nag moomeel gu mat la, ndax daa juddlu li mu moom. ar-rabb dana tekki koo xam ne daa bind, dafa bind, mooy jële dara ci ñàkk indi ko ci am. te bind buñ ko waxee xam-xam bu rëy nga ca biir, kàttan gu rëy nga ca biir. waaye rabbu itam day tekki koo xam ne mooy doxal lim bind, moo koy saytu. nga xam ne bi mu moomee moom gu lew day daal di sañ boo xam ne bu rëy lay doon. loolu moo tax muy man di rey, loolu moo tax muy man di xañ. léeg-léeg nga gis ci yàlla sama borom bind yoo xam ne duñu am nangam, wala duñu barile nangam. benn duñu barile ay doom, wala benn duñu barile wërsëg, wala seeni fan du gudd. la ko def mooy ki moom rek moom sañ-sañam bu rëy ak bu yaatu mooy tax nu ko neex lay doxe ca la mu moom, te yàlla noonu lay doxe ci li moom. lan mooy tegtale ne rabbu day tekki yi ma wax yëpp? bu ñu raasaatoo alquranul karim dañuy gis ne rabbu day tekki ku bind. sunu borom yàlla ngi wax yéen nit ñi jaamu leen seen borom yàlla mi nga xam ne da leen a bind. baatub rabbu la jëfandikoo. yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum. kon képp koo xam ne mënoo bind, mënoo sos, mënoo jëlee dara ci ñàkk indi ko ci am, mu existé doon koo xam ne ku bokk la, mu wóor ko ne moom ku am la, kooku wax dëgg yeyoo tur woowu ñu wax ar-rabb. kon jaamu ku bindul dara sunu borom yàlla daf ko ñaawlu, te dafa ñaaw itam ci alquran. ayushrikuuna maa laa yaxluqu shay'a wa hum yuxlaquun. ndax dañ may bokkaaleeg loo xam ne bindul dara. yemu ca waaye dañ koo bind, lottu gum lottu tax nañu bind ko, dañ ko bind. borom bi itam mi ngi waxante borom xel yi naan leen ndax ku bind mën naa yem ak ku bindul. afa man yaxluqu ka man laa yaxluqu. sunu borom yàlla itam mi ngi wane lim bind ba noppi di gaaruwaale ñi nga xam ne dañuy jaamu loo xam ne bindul, naan leen nag nañ fexe ba wane yooyee ñuy jaamu nañu wane ya ñu bind. hada xalqullah fa aruni maada xalaqa alladina min duni. borom bi subhanahu wa taala léeg-léeg mu ne wan leen ma lañ bind ci suuf. aruni maada xalaqu min al ard. kon bind daa nekkul lu woyof, lu rëy rëy la, te rabbu moo koy man. li nga bind yaa ko moom, te borom bi moo bind lépp, kon moomam lépp. allahu xaaliqu kulli shay.
borom bi nee na am ja'alu lillahi shurakaa xalaqu ka xalqi fa tashabaha al xalqu alayhim qulillahu xaaliqu kulli shay wa huwa al waxidu al qahhar moo bind lépp kon moomam lépp rabb day tekki ko moom dhalikum allahu rabbukum lahul mulku wax na ko fu bëree bëri suratu fatir am na fa suratu zumar am na fa dhalikum allahu rabbukum lahul mulku koo kii mooy seen rabb lépp luy ak moomeel génn ko dhalikum allahu rabbukum lahul mulku kon rabb day tekki koo xam ne daa moom waaye rabb day tekki koo xam ne mooy doxal lépp lu bind te nga xam ne moom na ko wax naa ko moo koy doxalal boppam lum laaj bu dee yokk la laaj te ya nga xam ne dañ leen di yokk bu dee màggal la laaj te ya nga xam ne dañ leen di màggal bu dee wërsëgal la laaj bu dee sàmm la laaj bu dee gindi la laaj bu dee saytu la laaj yooyu yépp moo koy def inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi 6 ayyam thumma stawa ala al arsh etaate yudabbiru al amr kon alhamdulillahi mboolem xeeti cant yi allah moo ko yeyoo allah man rabbil alamina kii nga xam ne mooy rabbu ci aalam bi moo bind aalam bi moom aalam bi mooy doxal aalam bi loolu mooy saxal li ñuy wax tawxiidu rububiya mooy nga wéetal yàlla ci ay jëfam tawxiidullahi bi afaalihi wala ifraadullahi bi afaalihi ndax bind jëfam la doxal muy tadbiir jëfam la tawxiid ji nag moom ñi weddi yàlla musuñ cee am jafe-jafe ndax boo leen laajee kana moom lépp dañ naan la yàlla benn di sax boo leen ko laajee kana ko moom ñu ne la yàlla ana kuy wërsëgal ñu ne la sun boroom subhanahu wa taala kana moom ak dégg am may yamliku sama kana moom ab gis wal absaara kana moom xol wal afida am may yamliku sama wal absaara wa man yuxriju alxayya min almayit wal afida amul foofu ci sortu yunus kan mooy génne luy dund ci lu dee bi maana nen bii nga xam ne ndoxum kese ca nekk lan moo tax ñu dem ba jëmmi jamono ab tuuj génn ca buy dox di dem kon ki fekk lu dee loo xam ne amutoon ruu mu génn ca lu am ruu di dund wa man yuxrijul xayya min al mayiti wa yuxrijul mayita min al xayyi kan mooy génne lu dee ci luy dund maanaa kan mooy génneb nen ci ganaar guy dund ñu génne ci am nen boo xam dundut kees nen yaa ngi nii gis ngeen ñu ngi koy jaay dund bu fekkoon ne daa dund nam war a dunde yàlla da caa génne kon loola mu xam nga ne luy dem lay doon la mu dund wa man yudabbirul amra kan mooy doxal yi mbir yi boo leen laajee loolu borom bi nee na sa yaquluuna allah dañuy wax ne yàllaay def loolu fekk laaya ji mi ngi ko tàmbale qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ard laaj leen ñoom yéefari màkka yi kan moo leen di dundal ci lu jóge asamaan ci lu bàyyikoo ci suuf ndox mooy bàyyikoo ci asamaan gàncax mooy saxe ci suuf nee na boo leen ko laajee ñu wax la ne seen borom yàllaay def loolu boo demee ci suratul mu'minuun qul man rabbu samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim sa yaquluuna allah sa yaquluuna lillah kan moom juróom-ñaari asamaan yi kan moom juróom-ñaari suuf yi boo leen ko laajee dañ lay wax ne la kan moom sax arash ju màgg ji dañ lay tontu la ne yàlla moomam loolu soo leen laajee kan moomam lépp qul man bi yadihi malakuutu kulli shay
wa huwa yujiiru wala yujaaru alayhi buñ lay tontu dañ naan la yàlla. kon ñoom mosuñoo am jafe-jafe yéefari Màkka yi mosuñoo am jafe-jafe ci tawxid bii nga xam ne moom la ñuy wooye tawxid rububiyya mooy nangul yàlla ne moo bind. boo leen laajee kan moo leen bind ñoom wala in saaltahum man xalaqahum la yaqulunna allah dañ lay wax ne yàlla moo leen bind. kon boo leen laajee kana bind asamaan yi ak suuf yi kana tàggal jant bi ak weeru ñu ne la yàlla. wala in saaltahum man xalaqa samawati wal arda wa saxara shamsa wal qamara la yaqulunna allah. wéetaloon nañ yàlla ñoom ci bind gim bind, wéetaloon nañ ko itam ci moom gim moom, waaye wéetaloon nañ ko itam ci tadbiir mooy doxal gi muy doxal mbir yi. xam nañ ne mooy génne jant bi fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriq, xam nañ ne mooy sotti ndox mi mooy taw, xam nañ ne mboolem li nga xam ne mbirum tadbiir la nangu woon nañ ko. ñoom benn jafe-jafe rek lañ amoon mooy ki def yi yépp nga xam ne daayoo ñu jëmale ak jaamu ci moom, foofu lañ amoon jafe-jafe. ñoom dañ yaakaaroon ne am na yeneen yu ñu war a mën a booleeg moom di ko jaamu. alhamdulillahi kon baatub rabb boobu jël ko buñ ne rabbil alamin lan mooy al aalam. aalam ismu jamu la, amul mufrad. mi ngi mel ne rëht, mi ngi mel ne qawmu. aalam mooy maasi wallah, mana lu dul yàlla rek ci aalam bi la bokk. yàlla nag daa bind ay awaalim yu bari, ndax boo demee ci malaaka yi aalam la. yàlla rek xam malaaka yi nuñ toll, yàlla dong moo xam malaaka yi ni ñu toll. nga xam ne kàttan ga leen sa borom yàlla jox, nangu ga leen yàlla sa borom defal, nga xam ñoom guddi bëccëg ci sàbbaal la ñuy yendu, ci la ñuy fanaan. yusabbixuuna al-layla wan-nahaara laa yafturuun. ñoom waxal nañ seen bopp ne wa inna la nahnu saafuun wa inna la nahnu al-musabbixuun. ñoo gën a bari fuuf, ndax yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllay déggloo loo xam ne ñun duñ ko dégg. mas naa am bis mu ne asamaan sii day mi ngi wonk. atati sama daane lu jaadu la nag. wa xuqalaha an ta itto daane kenn mënu faa natt ñeenti waaraam. lii nii kenn mënu ko faa natt ci asamaan. maa fiha mawdiu arbaati asaabi, foo xam ne man nga faa am ñeenti waaraam amu fa, lu may nga xam ne malaaka ma nga fa taxaw benn muy ruko wala muy sujjóotal borom bi subhanahu wa taala. kon borom bi moom dañuy xam xel la ne ña nga xam ne ñoom la bind ñuy malaaka ya la leen war ña ngi koy def. moo tax bi yàlla bëggee bind ay bindeef malaaka yi naan ko waaw atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak. ndax da ngay indi ci suuf koo xam ne bu ñëwee yàq lay def, tuur deret lay def, te nun dañuy sàbbaal gu ànd ak di la sant. wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak, ak di la taqdis. borom yàlla ne leen li ma nam ma def xam naa lu tax ma di ko def, xam naa lu ngeen xamul. alhamdulillahi rabbil alamin. kon al aalam, malaaka yi aalam lañ, jinne yi aalam lañ. am na ca ñoom ñu baax, am na ci ñu baaxut. nit ñi aalam lañ, mala yi aalam lañ, bàyyi ma yi aalam lañ. lépp loo xam ne du yàlla di aalam, kenn ko moom, kenn ko bind, kenn mooy saytu lépp. loolu mooy alhamdulillahi rabbil alamin. kooki nga xam ne mooy rabbul alamin nag, kon buñ dee joxe sunu bopp moom lañ koy jox. moo tax ba yàlla waxee Ibrahima ne ko aslim id qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin. loolu moo tax Balqiis ba mu ñëwee gis nguurug Suleymaan ga na mu gën a yaatoo nguuram ga, dane yàlla man de tooñoon naa sa bopp, waaye bis ne ko tey maa ngi lay jox sama bopp. wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. al aalam, ki nga xam ne moo ko moom, moo ko bind, moo koy saytu, kooku moo moom sunuy jaamu yàlla, moo moom sunug dund, moo moom sunug dee. ent yàlla Muhammad yàlla nee na ko qul inna salaati
wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin kooku moo yeyoo ñu ragal ko moo tax ñaari doomi aadama ya nga xam ne dañoo jote woon te kenn ka ndeysaan dëng lool ka ca des dane ko man soo ma jubloo lor itam man duma la lor ndax inni axaafu allaha rabbal alamin kon alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim duñ ci yàgg ndax waxoon nañ ko waaye fii lañ fi tënk rek moo di ne ñetti xeeti tawxid yi nga xam ne woroom xam-xam yaa ngi ko làmbaatoo ba daj ko ci biir alquran lañuy tudde istiqra mooy dañ ko toppaatu di ko toppaatu ba gis ko mi ngi ci njëlbeenu alquran ndax dañ naan tawxidul uluhiya di wax tawxidul rububiya di wax tawxidul asmaai wa sifaat danañ ci ñëwaat ci yeneeni jataay waaye buñ ne al uluhiya mooy ñu wéetal yàlla ci jaamu ñu wéetal yàlla ci ak jaamu ifraadullahi bil ibada wala ifraadullahi bi afaalil ibad xam nga jaam ñi dañ leen di jëfloo liñ leen di jëfloo ak jaamu la tudd loolu nga wéetal ci suñu borom subhanahu wa taala tawxidu ar rububiya mooy nga wéetal yàlla ci ay jëfam tawxidullahi bi afaalihi wala ifraadullahi bi afaalihi bu dee tawxidul asmaai wa sifaat mooy ay turam nga xam ne bukk ko kenn ay melokaanam itam nga xam ne bukk ko kenn hal taalamu lahu samiya borom bi nee na bu ngeen ma wutalee ay shuraka sammuhu maanaam da ngeen di wax shuraka yooyu da ngeen leen di jox seeni tur ndax su ngeen leen joxee seeni tur jox leen seeni melo rek ñu daal teqali ko ak man fa saasa rek dañuy daal teqali ko ndax boo ne mbindeef la muy tekki mooy am na fu mu tàmbalee la muy tekki mooy am na fu mu yem sunu borom yàlla huwal awwalu wal axir boo ne day sonn ku ne xam na ne borom bi bind na juróom-ñaari asmaan juróom-ñaari suuf tan da ca teg ne wa maa massanaa min lughubin baa ko bindee ba noppi sunnu ma boo ne day nelaw day gëmentu borom bi daa dàq ci moom gëmentu dàq ci moom nelaw laa ta'xuduhu sinatu kon boo duggee ci wax rek dëgg koo ki ngay booleeg yàlla wala loolu ngay booleeg yàlla bu dee kay jaamu aw xeer moo ci gën a doy tuwaara ab bant wala ab bant la boo ne ab bant la wala aw xeer la mu gën a leer sax far benn yoon waaye bu fekkee na nga ne jinne la ci misaal wala nga ne malaaka la daa tedd moo tax dañ lay wax ne moom ana lum bind bu dee jinne nga ne ana lum bind waaw ndax day wéy rek te du dee yent yàlla Muhammad nee na yow yaay kii dund da faatu waaye wal insu wal jinnu yamutuun fi may tëje waxtu bi agsi nañ ci moo di alhamdulillahi rabbil alamina benn ponk mi ngi ci biir boo xam ne ci ponk jaamu yàlla la bokk muy almahabbatu xam ngeen ne jaamu yàlla ñetti ponk ñoo ko téye ñetti jën ñoo ko dar am na ci jën woo xam ne almahabbatu la mooy bëgg am ci jën woo xam ne alxawfu la mooy ragal am ci jën woo xam ne arraja la ñaari jën yi moom benn bi tudd nañ ko muy arrahman arrahim moom mooy tax nit ki du yaakaar ku dul yàlla ndax yërmande àddina wërsëgu àddina xéewali àddina ci arrahman lay jaare bu dee yërmande àllaaxira di jaar ci arrahim kon arraja mi ngi noonu boo ñëwee ci almahabbatu gis nga ko ci rabbil alamin ndax ki nga xam dafa laa bind moom la di doxal say mbir kooku faaw nga bëgg ko ndax ku yor sa taraanga nga bëgg ko bu ko defee ci alhamdulillahi rabbil alamin ku jox dëgg rabbu maanaam mi mu yeyoo da nga xam ne sunu borom yàlla du bàyyi jaam ñi noonu ñuy dund nii rek te yeblewut ci ñoom faaw mu yebal ci ñoom yonant li ñuy tuddee an nubuwa faaw mu am ñu mu dénk mbootam ñoo xam ne da leen di yónni wax ak ñoom ñu wax ak jaam ñi ndax rabbul alamin ndegam moo dul bàyyi nit ñi ñuy dund te duñ am luñ lekk duñ am luñ naan te loolu jëm ci seeni yaram kon du leen bàyyi ñuy dund di réer te fekk du leen gindi maanaam faaw mu gindi leen moo tax Ibrahima di wax ne alladi xalaqani fa huwa yahdin man kii ma bind kooku moo may gindi moo may teg ci aw yoon
نسأل الله سبحانه وتعالى بمحض جوده وكرمه أن يجعلنا من الذين يتدبرون هذا القرآن العظيم إنه ولذلك والقادر عليه.